salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah saabi ñuy wax rek ñii di ci seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi pour mun a abonné si suñu chaîne ñu leen di wax rek ne adresse moo nekk fële ca Golf Sud cité Alioune Sow ku ñëw ba foofu rek incha allah soo ñëwee si numéro téléphone yi ñu la jox 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 sëñ bi ñi nga xam ne ñu ngi def commentaire ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax si ñoom sax tey dafa am koo xam ne da doon laaj ne moom. yàlla da ko nattu même su nekkee dafa jàpp ba pare sax balaa muy jàpp dafay ngelawal mu ne ngelawal bu bëri bi daal la bëggoon xam lan moo koy dindi. waaw ngelawal lu bari dafa am feebar yu baree bari daf koy waral ci doomi aadama lu mel ni colopathie te colopathie dafa yàpp doomu aadama yi mooy wetu càmmoñ buy metti rek dana ko yombal te dana waral njàpp du yàgg ci borom colopathie nag biir butit yi nga xam ne ñoo war a téye li nga xam ne mooy lekk gi fa la feebar bi ne muy colopathie mooy waral nag bactéries yi buñ ca dajaloowee dafa am gaz daa am lu tubaab di tuddee bactérie mooy microbe wolof naan ko jaani biir wolof naan ko jaanu siti mooy jaan yoo xam ne jaanu biir mooy bactérie comme genre ay sax la ñuy doon waaye ñooy gën a tuuti sax junni yoon kon loole bët kese mënu koo gis bactéries yooyu nag dafa am gaz boo xam ne ñoom bu nu dajaloowee dafay juddu gaz boobu nag mooy waral mbàq gi du mën a yóbbu benn air bi ci biir organe yi air boobu noonu mooy dajaloo boole ko airu mbàq bi muy tàngaayu mbàq gi ngelawal di wàcc ci colon bi muy fa nga xam ne fa la dem ginnaaw kër di jaar muy colon boobu nag bu amee air bu bari bu fa dajaloo nit ki mënu téye sax ngelawal gi bu koy bàyyi du ko tey loolu colopathie moo koy waral dinaa maye nag li nga xam ne moo koy faj képp koo xam ne amee na problème mu di ngelawal lu bari nay jëfandikoo lii ma koy wax bu nekkee colopathie la dana wer bu nekkee feebaru mbàq la dana wer léeg-léeg nag mu dal kilifa nit ñi naan koy rab baa koy ngelawloo te wàllu la dafa war a àgg fekk yoo colopathie moo ko dal te ni nga koy xamee mooy ñi amee colopathie wala seetloo dañoo bëgg café Touba da koy wàññi buy faju colopathie daf koy wàññi dégg nga waaye garab gi may joxe moom bu suñu borom dogalee mu jëfandikoo ko nii ma ko waxee bu bàyyi waaye wàññiwul café Touba sax di ko jëfandikoo du tee colopathie bi dana wér ba noppi ngelawal gi dana dog ak lépp luy jël gaz tamit lépp am gaz lépp dana dog secret bi da ngay wut sungufu rëb moom ngay wut rëb waaw sungufu rëb ngay wut ak sulukum ak lay duur nga boole yooyu jaxase ko mu doon benn sunguf nga baxal ko boo lekkee ba noppi nga naan ci boo añee ba noppi nga naan ci boo reeree ba noppi nga naan ci ngelawal fu mu ko mën a fekk ñetti sunguf yi ma la jox nga boolee ko rëb sulukum ak lay duur yii boo lekkee ba noppi nga naan ci boo añee ba noppi nga naan ci boo reeree ba noppi nga naan ci incha allahu taala doo ko def ñetti fan lu loolee dañul ci yow biir bi nag dina yëngu lool mbaa xam nga ni sunu borom bu dogalee colopathie lay duur amul lu ko ci man laa ilaha illallah fu mu ko mën a fekk borom mu sonal ko ba mu jaaxle bu reeree ba pare mu jël benn kudd bu mag ci lay duur mu baxal 1 litre demi litre ndox boole ko lay duur bi teg ko ci ba mu sedd
mu segg ko naan ko bu demaatee ba reer mu defaat ko bu demaatee ba ndékki mu defaat ko na dawal ñetti fan du ko def te colopathie bi teggoo wut ak moom inshallah mu doon it tawat joo xam ne ndeysaan sonal na ay nit ba munuñ la koo nettali ndaxte dafa xaw a kersawe ndax da du neex a wax da du kersawe ma ngi mel ni mauvaise haleine muy gémmiñ guy xeeñ léeg-léeg ndeysaan nit ki daf koy nëbb di ko nëbb ndeysaan jamonoy koor gi li ma ci faj dama ko mënatul misaal ndaxte am na ci koo xam ne ndeysaan dañ doon julleendoo fajar gi noonu dem jàkk ja mu wax su ne amin rek doo nooy ma daal di bàyyi ba ñu julli ma dem ba koy wax première bi ñamewu ma ko woon wax waaye ma xam ne lii xam naa ni moom sax ma ngi koy gêner ndaxte doomi aadama yàlla bindeewu ko mu nekk ba di def dara loo xam ne day gêner nit mënu ko léegi moo daal di ko koy wax ndakate man ak moom ñoo bokk benn koñ bu ñuy ñibbi xam nga man bu may julli ji damay taal oto bi dem bu may retourné ma taalaat oto bi ñëw moom nag moo ma njëkk a génn ndax man dama yàgg jàkka ja bu ma paree julli damay wérd ba gars yi commencé aussi fa si laay door a génn jàkka ja léegi ba ma génnee ma dawal oto bi ñu daje si yoon bi waaw man bu ma ko séenee rek laa xam ne moom la ndax dafa takkoon masque mu ne ko man de sama kër ngi nii mu ne ma man sama kër ngi si ginnaaw ma daal di gaare ñu saa fonte nangam ak nangam mu ne ma après naa fi ñëw mu ñëw fi ànd ak benn doomam bu ndaw ma jox ko garab ma ne ko boo demee nga jëfandikoo ba mu xëyee suba rek dafa dafa am feebar yoo xam ne bu dalee doomi aadama bi da nga koy faj ñaari façon boo gisee sànq bu colopathie bi ak ngelawal lu bari ma jox la ñaari façon mooy léeg-léeg feebar day tollu fenn foo xam ne doo jox nit ki benn garab kese si tawat ji mën na doon tey ngelawal lu bari rek si colopathie mu amaatit beneen tawat joo xam ne daf caa laxas moo tax bu jëlee li ma ko wax muy xobu rëb-rëb sungufu rëb-rëb ak kii bi ak lay duur bi ak sulukum mu jël yooyu baxal ko di ko naan bu ndékkee bu añee bu reeree dafa baax lool te da koy faj ndax mag ñi rëb-rëb képp koo xam ne da ngay am ngelawal lu bari dañ lay baxalal rëb-rëb nga koy naan bari na bindu mag ñi lu baree bari nga ciy fekk rëb-rëb si wàllum ngelawal lu bari ak côté bu mu ko mën a defee même ki nga xam ne day dem ba ginnaaw war a dem ginnaaw ko toog di ngelawal rek mag ñi dañ ko daan defaral di ko baxalal rëb-rëb mu koy jëfandikoo dana ko bàyyi te mu doon yoo xam ni dafa doy waar loolu gis nga même colopathie boobu xam naa ci góor goo xam ni ma ngi koy fajee tëccu gën gi dég lay ut tëcc mi nag moo gën a jafee am dégg nga ndaxte moo gën a foor te tëcc moomu it noonu la baaxee si ngóoru koo xam ne day am ngóoru gu nooy torop ba jaaxal ko tëccu gën gi dég daf see baax dafay raxas biir bi nag dina daw ak doole waaw waaye nag noonu it lay dëgëray awra bi moo waral muy jug dem diire yenn temps yi waaw dafa doon lu baax moo gën a baax sax keng bi ñuy jëfandikoo ndax keng bi léegi bant yi da nga gis koo xam ne day dagg ku jaaykatu garab boo xam ne keng gi mu yor def na ci moom 2 at loolu lu mu mën a fajate dara xam nga loolee daf cee bari moo tax keng ku mën a am si wàllum góor ku mën a am xobi nga boole ko xobu daqaar saa yi loolu beneen mbir la de boo mën a am xobu daqaar jëlal daqaar bi ñuy jaay rek nga boole ko xobu keng tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ci kaw bàyyi ba mu xaw a sedd nga jamb ko boo amee machine yi wal mooy jigéen ñi di wale waaw la illah toj nga dëkk bi yow daal bàyyil bañ wal ko ba mu jaxasoo nga jël loolu boole ko kuddu lem di ko lekkaale la illah kooku beneen mbir la waaw li góor gi wax de fatu tàkkusaan kay ngay def ko fatu tàkkusaan lay loolu beneen mbir la dégg nga waaw kon yooyee yu baax loolu la ci yaramu doomi aadama kon nit ki lépp loo xam ne dafay wéral ay cëram dama ko doon wax gone gi ma ne ko yeewul ak sa awra jugut xamal ni am na feebar yu baree bari yu daje sa yaram dangaa war a seppi feebar yi benn par benn nga faj ko ba mu wér ndax yeewu doon góor sa awra ne làpp jugut
te loolu awra bi moo la war a wan ni yow sa yaram bi amul benn tawat joo xam ni war na laa indil jafe-jafe ndax awra siddit la siddit goo xam ne nag deret a koy doxal bu deret ji normalul rek mooy feebaran fa dégg nga mooy waral lu bare bari bokkut ak nag ki nga xam ne tey ji yàlla daf koo nattoo mu takk soxna soo xam ne daf koy soxla saa su ne boo amee sa xeetu soxna yooyu sëy lu yàgg cib guddi boo yeewoo loolu mën na laa ñàkkatal waaye dina la yebal toilette nga dem tuur ndox waaye amoo loolu ba noppi awra bi mënoo yeewu mu jug yow sa yaram am na feebar bu ci ne moo waral siiti wala lu nu mel ñu ngi may signaler temps bi xam naa ni incha allah suba incha allah ñu ñëwaat ci yeneen waxtaan sa question suba lan la suba dinañ waxtaane yaaf wala kon incha allah suba incha allah ñu waxtaan ci yaaf voilà kon ba suba incha allah ci beneen vidéo bu am njëriñ bu am solo jërëjëf Mucca Mos waaw kay jërëjëf ñuy wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Alioune Sow bu nekk fële ca Golf Sud boo ñëw ba si jumaa jot incha allahu rabi boo ñëwoo ci numéro yi ñu lay wax muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñëwee ba foofu soo ñëwee incha allah ñu jël si la di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam